chimique yoo xam ni ci diir ba gàtt dañu kaa ñoral nga lekk. ci gàttal mën nga koo bay tey mu meññ ginnaaw suba. ci lu gaaw ci gàtt ñu jox la ko. mu rafet loogu nag nga gis ko bëgg ko lekk. dañ koy gis sax ci internet bi. ñu ciy dugal ay affaire muy changer. exact tout le temps dañ koy gis chinois yi di ko def. voilà ñu ci ëpp. léegi Europe. ak l'Occident. ñoom seen population yi loolu rek la ñuy bañ a dégg. loolu la ñuy bañ a gis. seen nguur yi dañuy làqatu pour wax ci wala pour wane ko. ñun nag Sénégal ñun ñu jël ñu man dama xamul ñun est-ce que ñun yàlla dafa noo sàkk pour suñu ay nguur ay sénégalais comme ñun jàkkaarloog ñun ñoo xam ne dañ daan toog grand place bii fii yàggul y a 10 ans y a 15 ans y a 20 années ci ginnaaw ñu si bëri si ñoom xamuñu woon fu noo mujje jaaxle woon nañu lool daan wax leen metti si dëkk bi. Aujourd'hui, ce sont ces gens-là qui sont dans l'administration, qui sont au sein de l'État, qui prennent des décisions inouïes. Tata boobu ba la tàmbalee danoo wax ne le 3 juin sunu président bi bii Macky Sall dafa def projet de loi jox ko Assemblée nationale pour ñu voter loo xam ni dafa dindi li président Abdoulaye Wade décidé woon ci jamono. président Abdoulaye Wade daf ko interdire woon Sénégal kooku bëgg na réew loo ko mënti waxal waaye léegi. oto yu yàqu ya bon ya président Macky Sall ñëw dindi li Wade defoon def yooyu lépp la bon daal loo xam ni man dama xamut lan la président Sall qu'est-ce que vous voulez qu'est-ce que vous attendez de nous qu'est-ce que vous voulez faire de nous monsieur le président qu'est-ce que vous voulez faire des Sénégalais. des OGM des OGM. bu leen nu def ay OGM bu leen nu def ay machine ay robot bu leen nu def parce que loo xam ni baa ko lekkee ci diir baa dawalee tuuti. insuffisance rénale feebar ya bon. nga xëy bala mënoo nokki infarctus ak la sa des moo la crise cardiaque ak yu ni mel. ak yeneen damay wax benn affaire ba simple te compliqué wul est-ce que population du Sénégal war nañu mën a continuer di dundee nii. est-ce que population wu Sénégal war nañu continuer di dundee nii. opposition du Sénégal yéen ñiy sàkku baatab askan bi wax leen ci lii lijjanti leen que li des ci campagne waxaat leen ci lii organisme génétiquement modifié moo la lan. lépp loo xam ni bon na mu ngi dugg Sénégal tranquillement mu kaa doxalee na mu leen neexee ay nit di ci tedd nag ñoom di ci am ay mbir ñun ñu la faatu mar day taal. te ka mer na la lu tax ngaa mer ka wax na la lu tax ngaa wax. est-ce que mën nañu continuer nii. la presse sénégalaise qui fait un boulot colossal mais di dund metti ñu kaa teg loolu ak loolu muy subir. presse bi na fippu wax ci lii ak la sa des ak leneen ci li ñu mën parce que sénégalais yi nous sommes en danger nous parlons sans prétention amuñu benn maqaama mais mënuñu bokk ci réew mi nag noo baaje dinoo jàppee ay nit ya tekkiwut dara di ñu def nii. ñu ne kenn du ko fi wax. monsieur le président ñun ay sénégalais lañu awma xel ñaar ci ne bëgg nga Sénégal comme sénégalais yépp parce que du loo xam ne war nañu mën a egg ci niveau di la ko bañal wala di ci am xel ñaar. mais yenn décisions yi dafa doy waar. pourquoi ngay signé lu ni mel pourquoi nga bëgg encore loo xam ne assemblée daf cee waroon def débat ñu def ko sans débat sans tambour ni trompette sans kenn yëg yow yëgoo man yëguma kii yëgul kenn yëgul ñun daal de loo xam ne sunu biir la jëm. waaw mais lan la ñuy doyee loolu bu fekkee on a des terres fertiles. ta question est super